xam nga Sénégal ne nekk nit football dara mënu koo gañe lu mooy football. man de gëw ma ne Sénégal gii ñu nekk nit ku gën a jege yàlla Serigne Mountakha Mbacké Bachirou mu ngi fi man gëw ma ko. mun naa am nag ndax yàllaa xam nit ñi mais man dama ne gëw ma ko franchement te ku gëm yàlla ba am cër ci yàlla da ngay bëgg sa réew te ku bëgg sa réew bu sa réew demee ci jongante di nga ko ñaanal kon Serigne Mountakha Bachirou mu ngi ñaanal ndam Sénégal ndax doomi réew mi la yàlla dana nangu ñaanam mais ci yeneen anam. léegi nag képp koo xam ne li may wax dafa dégg-dégg lay laaj képp koo xam ne yaa ngi ci roon kooku nan nga mën a garanté lu kooku garanté wul na Sénégal nekk nit. man balaa coupe du monde noonu naa Sénégal bu amee 1 point na ko célébrer na ko jubilé Hollande da koy dóor mais ci football laa ko teg pas xam-xam mais tey bu fekkee ne ku wax rek mu am kon météo neen leen ñaanoo ndax den naan day ngelaw mu ngelaw géej gi day seddu ngoon mu seddu ngoon kon kenn neen ñaan loo météo. Cheikh Ahmed Cissé woo Mara Niass woo nu mu tudd Karamba Jinne woo ñun ñëpp ay fenkat lañu dañuy duur rek xamuñ dara ci suñ bopp bay xam ëllëg yaa ngi dégg lii dëgg tey dëgg mooy na ci équipe bi football Macky Sall la motiver leen lébu gi yëngal ale Casa yëngal ñëpp ñaan ci yàlla ñu may ñu dem te Aliou Cissé def lu baax c'est tout mais ay buñ ma yóbbu kuñ fi yóbbu doo football ku dut football lan nga mën lu dul ñaan kat dëgg du ne duñ ma yóbbu. ndax allahuma ngay wax te yàllay faj yàlla nga Qatar kon what is the important of neen ma yóbbu man bi ma daan ñaan ci match dama la naan jox ma tur yi ma liggéey bu dee mën naa damay gañe tegal suma xaalis su ma yàlla mayoon baatin bu Sénégal mun a gañe damay aussi ne maa ngi daggal suma bopp billet dem Qatar maa ngi ñaan ci yàlla match bi 2-0 lay demee première mi-temps dina dugal benn deuxième mi-temps bu génnee sénégalais ketal leen ma ku ne 1000 francs laa la laaj. ku ko def am 10 millions marketing den koy mën marketing den koy mën man su ma amee woon marketing ni sëriñ si loolu laa leen di proposé nga def annonce ne Sénégal maa ngi daggal suma bopp bii maa ngi dem Qatar maa ngi ñaanal équipe bi su ma demee 2 bii laay dugal heure bii ak heure bii laa koy dugal diw ak diw a koy dugal ku am xam-xam nga xanaa mën nga ko ku xam ba mën a xam lu ñëwagul bu boobaa nag ne sénégalais bu ne 1000 francs laa la laaj créé sa benn nombre numéro Orange Money ak Wave nga xam ne sénégalais bëgg équipe nationale. imaginez 1 million sénégalais ku ne jox la 1000 francs ñaata million la ñii dañoo xam xaalis ak nu ñu koy wutee su dund bi yàggee ma doon milliardaire. waaw am nañ pexe yi am nañ fit bi am nañ sañ-sañ bi te am nañ wërsëg yàllaa koy maye macha allah léegi nag muy Karamba muy Mara moom léegi jubóo na su ma doon bàjjoon la moo Niass la sant ak Cissé moo tax ma koy kale mais am na sëriñ ci ko dàq fenn ñu ngi fi. mais suma kal la ci kaf laa koy waxee mais pas lu sérieux muy Mara Niass muy Cheikh Ahmed Cissé muy Karamba bu dee mën nañu te bëgg xaalis buñ yuuxu ko leen dagal billet Messi dee jinne jëlal fukki jinne ak benn roof leen ci joueur ñu football jinne jàpp bal bi di ko tëlee nopp warta normal quoi parce que jinne nga wax dafa war a extraordinaire waaw match amical ba 1947 Inde ak Angleterre 62-0 leen dóor ci 5 minutes xamuñ fu bal yi di jaar waaw looloy magique moom xalif général day jinne la woote na jël Elimane Ndiaye roofal ko jinne Mendy mu nga yàmbaaral mel ni sànq ñu ngi koy dugal rek tubaab kum teg ba am na lu tax mu jël jinne bu mag bi jox ko Mendy ba nga xam ne tey day ñu ngi amoon jamono xale ku mënoon gardien ba da daan attaaya ci camp yi di xel di première deuxième di jox supporters yi su ko defee nag Mendy nekk jinne c'est tout mais boo ko mënul keep your mouth shut and let's move on bu ñu sonal football réalité la Sénégal bu jëlee coupe du monde kéemtaan la waaye mënu ko attanu ko buñ tegoon coupe du monde bi ne Sadio Mané demal jël du ko attan waxin la parce que football den koy préparé feeg demuñ ba joueuru Sénégal mun a nekk Sénégal di dawal oto ci biir ligue bi Sénégal du jël coupe du monde te bul fàtte ne bi ñuy jël coupe d'Afrique joueuru Europe yi ñoo ñu ko jëlal Mendy français la Koulibaly français la Diallo français la ak ñeneen ña ca des français la ñu mais par nationalité la ñu ñëwee Sénégal donc loolu laa bëgg ñu gëm te xam Zambie
bi muy jël Coupe d'Afrique 2012 joueuram yu ci bëri Afrique la ñu nekkoon. Tunis 2004 joueuram yu Espérance de Tunis ak Étoile de Tunis la ñu nekkoon. ainsi de suite du jeex foog ñu defar ligue bi centre yi di mën a defar di jaay dem ba nga xam ne yow supporter bu ñu la ne koo bëgg a jël ki la neex rek ngay tànn mais xamoo koo jël ngir joueur yu baax. Sénégal yeggul foofu attanul coupe du monde. Angleterre 1966 la ñu jël coupe du monde ca la yam 56 ans te dañoo sàcc mooy suma équipe man dañoo sàcc waaye depuis boobu tey mënuñ koo jël xam nga lu tax 4 coupe la ñuy football. Premier League équipe bu ndaw mën na dóor bu mag ba làppali ko League Cup FA Cup Ligue des Champions boole ko tukki yeeg entraînement yi bu ñuy ñëw compétition seen joueur dañuy dee ba pare ñu teg leen pression dootuñ ko attan. mais Allemagne yi 18 équipes la ñu am ñaari coupe la ñuy football balaa nit ñi di pare neen ba récupérer un mois suñ paree dugaat hivernal compétition dañ lay rey Italie dañ lay rey. yaa ngi dégg Brésil bi football changé nekk intensité high pressing mënatuñoo jël coupe te tubaab bi ñu ne fii ba 50 ans Brésil du jël coupe du monde ndax nam daan jëlee coupe dafa xeewi moo tax 2030 bu passé champion du monde Chine lay doon ndax seen football yëpp ci loolu leen ko def. mooy hard materials daw Jürgen Klopp daw jël la 5 secondes dañu war a nangu bal bi përëm daw Sadio Mané Salah dugal pip ñëwaat taxaw Bayern na di ko sifaaya Barcelone Real Madrid di ko jëlee Ligue des Champions football dafa am réalité léegi boo ko deful ti gagne rien mooy hard metal high pressing ci anglais laa ko mën a wax mooy weñ bu dëgër ak force la boo téyee bal bi dañuy daw sa kaw ba yow doo mën a paas comprendre nga. soo mënta daw plus que man mënuma gagné mais Aliou Cissé lan mooy type de football am xamu ko ñun xamuñ ko ñun daal alee leen li yoo bur yàlla ñu ngi lay ñaan bojo yee yàlla mel ñu dem ñib si mais lan la Aliou Cissé du football ban façon type de football Aliou Cissé du téye bal Aliou Cissé du défense du attaque du contre attaque moom footballu Baye Fall rek rëmbax exceptionnel suñu joueur ku mel ni Sadio Mané ku mel ni Bamba ku mel ni nangam dimbale ñu am ndam mais équipe bi baaxul pour jël coupe lu naqaree wax la jamono jii mais ku xam football lay wax. équipe nationale da nga koy defar ci style commencé ko U17 U18 U20 ku ñëw xam ne Sénégal nii lay footballé génération bu ne nga am ci star bi ñu protéger ko ba su waree dem équipe dañuy toog waxtaan ne kii liñ gis ci moom Barcelone a gën na dem Barcelone pour ëllëgu Sénégal mais faut ku ne yaay bokk sa joueur bu la naas wala lemaane 1 million d'euros mu baax ci yow nga jaay ko carrière am yàqu carrière xale dañ koy fonk dañ koy toppatoo mais Sénégal amaguñ identité football. yow sa diggante yàlla lan mooy footballu Sénégal xamoo ko ndaanaan yu mel ni man xamuñ ko mais boo waxee réew mi saaga sa ndey dafa iñaan Gambien la nangam mais du loolu football réalité la amul nationalité football musique benn langue la donc c'est ça équipe nationale bii moom am nañu coupe am nañu star am nañu ay joueurs mais amaguñ équipe boo xam ne tey ku manqué keneen ñëw parce que amaguñu identité looloo dal Manchester United. après 27 ans de Sir Alex Ferguson David Moyes ñëw na Giggs ñëw Carrick ñëw Ole Gunnar Solskjaer ñëw Mourinho ñëw Louis van Gaal ñëw Ten Hag ñëw mais lan mooy identité footballu Manchester amoo ko. Dodge Wanda la Johan Cruyff indi woon Barcelone 4-3-3 fu Barça laalee bal xale yeeg yëpp nga xam ne lii Barcelone la. Manchester dañu ñàkk identité Paris seen projet mënta dem parce que amuñu identité dañuy jënd joueur bu mag rek fay la xaalis yaakaar la boo gañewul ñu toogaat xaar mais lan mooy identité footballu Paris Bayern da ko am moo tax at bu jot mu jël coupe Manchester City Barça Guardiola daf ko fa samp yaa ngi dégg Jürgen Klopp daf ko def Liverpool mais joueur mi amoon bi ñu demee Liverpool mënatul a gagné parce que yaruñ ci xale yi. te ñim jaay ñim jënd duñ leen wutee ñi leen den doon daw di dox ñi dañuy téye bal bi di conserver duñu joueuru Liverpool moo tax mënatuñu dem donc football dafa am réalité du ay suñ ma yóbboo su ma ñaanee lii su ma nangamee non man bi ma daan nekk sëriñ dama daan dóor ay nit te wóor na ma ne ñoo ëpp xam-xam parce que man su ma daan liggéey damay ñëw entraînement xool joueurs yi nga yaakaar ma fexe ba buñ joué te ci guddi match bi laa koy def du ma la may nga préparé. nu bëccëg bu gën a wàcce rek tànk yi di gën a diis muy toog bopp bi di gën a diis du mu feebar du joué ma ñëw gañe la parce que fatt kaa amul ci football je marque dugal force amul ci football wërsëgu bii moo am ak sensu fatt kaa mais fatt kaa réellement amul
bala nga xam ne amul neen taxawal bal bi nga dóor ko day dugg ci kaay kon kay amul lu leer laay wax man ñu bëri dama leen daan gagné c'est pas maa leen gënoon a formidable wala exceptionnel non mais dama leen gënoon a xam football dama daan dem entraînement sol maillot équipe ba nawetaan yi xoolal seetaan entraînement une semaine xam li ma war a def liggéey bu ndaw laa daan def gagné mais yow da ngay xam sa gàllaaj doo xam match naan incha allah moom kay 3-0 3-0 lan football yeneen réalité la de donc neen arrêté yëfi dof yi ay neen ndelu neen watu sikkim neen joxe lii neen joxe lële ñaan yàlla ci jullit lépp lu mu war a def daf ko war a def loolu moom du ma ko weddi mais nag bu ñu joxee nangam coupe bi ñëw loolu indiwul coupe bul fàtte ne Aliou Cissé équipe am bi 2012 la ko préparé 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2022 la jël coupe de 2021 ban année la Sénégal jël coupe d'Afrique 2022 bii ci la jël coupe kon ñaata at la ko préparé 10 ans pour mu mën a jël benn coupe d'Afrique te coupe du monde da nga soxla plus que ça xam nga Qatar kañ leen préparé lii année 2000 mooy Aspire Academy Aspire boo gis ci àddina Qatar ko moom projet bi moo doon di wër àdduna xale yi gën a ay ñu indi leen Qatar jox leen nationalité ngir waajal 2022 bi dóoruñu leen 2-0 te ak ñaata milliards leen ci def David Beckham 10 milliards leen ko fay pour mu doon ambassadeur Zinedine Zidane leen proposé woon 25 millions d'euros chaque année ngir mu doon entraîneur mais ñun amuñu xaalis amuñu infrastructure yu baax amuñu dara ne dañu jël coupe du monde kéem taanu yàlla mën na ko mais réalité football mënu ko. ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax